asiru mal abrari hina asiru. asalaamaaleykum mbokki Sénégal kumpa jeex na si lu aju si wàllum information wàllum xibaar ku bëgg xibaar yu leer ubbil asiru.net seen portail d'information asiru mbokk yi képp koo xamante ni bëgg nga ay xibaar yu wér te wóor yoo xam ne dañu koy tekk fu leer ba mel ni midi demal si www.asiru.net mbokk yi moo xam actualité la lu jëm si wàllum politique moo xam religion la moo xam société la mbokk yi lépp loo xam ne bëgg ngeen ko xam si ay xibaar dem leen seeti asiru.net mbokk yi asiru.net jaaxle jeex na si lu jëm si wàllum information mbokk yi maa nga www.asiru.net shukuri bi aqlaami wa qalbi wa jussati liman kaana li bil joodi wa huwa shakur. jëf mbokk yi nga xamante ne yéen doon topp ci ji ci 5 septembre 2022 ci ñaari rakk yi nga xamante ne baaxoo nañ di ko dundal année bu nekk ci Ndar ren nag ñu dundal ko comme nañu ko daa dundale waaye mu am solo faw xa lool ku ne xam ne ne suñu diggante ak màggal fukki fan rek moom moo ci des waaye teewul dëkk bi macha allah nit ñi ñëw nañ comme nañu daan ñëwee wala nu ko raw commission bii nag nga xam ne ñoom ñoo yoroon wàllum organisation bi ñu def liggéey bu am solo ba bis bi réussite liñ ci doon séntu ñu am ci lu kawe njort Sëñ Moustapha nag nekk nii sama wet di jëwriñ moom dama koy laaj lan moo waral bis bi ak bis bi dundal gi lan la. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam asbunallahu wa ni'mal wakil ñu ngi leen di nuyu waa Asiru di leen ziar di leen sargal di ñaan sunu borom ni ñu fekkee ñaar rakkay ñu yàgg ka fekkee di ñaan it Sëñ Muntaxa Mbàkke Basiru yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér di sant yàlla ci ndigal gi nga xam ne moo ñu ko digal ni màggalu ren gi nañ ko inscrire ci wàccaayu safar mu ne ñu bu ma sañoon bis ba sama jëmm mooy jonjonteeg seen jëmm ci organiser que Serigne Touba mu ne tit ni julli googee ngeen di màggal mandarga la ni Serigne Touba lenn ñoru ko woon lu dul yàlla subhanahu wa taala ak rasulillahi moom doon liggéeyal kon looloo tax ñu ko koy màggalal màggal gii nag ba mu tàbbee ci noppi sëñ Abdou Lahad dani yéen day da ngeen am chance ndax de kenn xalaatu ko woon yéen waa Ndar la ko Serigne Touba jagleel kon fonk leen ko lool ngeen téye ko ak seen ñaari loxo bu ngeen gisee bu ñëwee ñu jublu ko dootuñu ànd ak sunu sago di ci def lu ñu mën ak lu ñu mënul moom mooy ndigalu sëñ Abdou Lahad ba rek mu teg ci ni dina barkeel te képp ku ci jàpp di nga barkeel ñu daal di indi benn waay yoo xam ni suñu borom dafa dogal mu wàcc ci liggéey ñu indil ko sëñ Mourtala Mbacke mi nga xam ne moo doon jiite ñaar rakka yi muy ñaan si suuf ni nañ ko jiital ci bàmmeelam ba si yàgg mu ne ndax mos na liggéey ci ñaar rakka yi ñu ngi ko waawoo Mbacke mu ne matul ñuy yóbbu suuf si nañ ko indi jullit bu liggéey ci ñaar rakka yi bu leen ko gis mukk di ko yërëm dee leen ko yëm te xam ni sëñ Bamba dina ko fay kon ñaar rakka yi sëñ Bamba yooyu nag dafa am taarix bi mooy lan fii la woon ci bureau bu ci Ndar déggoon nañ ko lan moo fi xewoon mooy Cheikhul Khadim lañ fi woowoon ci convocation Leclerc ak Merlin ci supervision wu Moutet lan moo fi xewoon mooy di woon moom képp nag 84 marabu lañ ñoom ñëpp ñu woo leen bind ci bunt bi pas de prière bu fi kenn julli pas de compteur bu fi kenn indi wàññikaay ñu jublu si kurus képp koo dégg ni ñëwoon na Ndar nëbb na kurusam te faat na waxtu farata Cheikh Ahmadou Bamba Khadimal Moustapha bàyyi sëñ Saliou Mbacké moom rek moo ñëw xaarul benn yoon jullik farata ga dafa ñëw xam ni fépp fu mu mën a nekk bu gisee rek lu rafet lu jekk jàpp na ne jullee fa jekk ba mu ñëwee gis saalu conseil privé ñu daal di defar ba mu jekk lam ca njëkk a def mooy nuyu fa yàlla nuyu fa rasulullah muy ñaari rakka yoo xam suratul baqara la si tari ñaar rakka yoo xam suratul ali imran la si tari ñaar rakka yooyu duré 45 à 46 minutes ba mu sëlmanee dañu ana ci yéen ñi ko ma ci wooloo xool mu te mu gën ci jekk solin mun ko ndax yow la joxuñu Sëñ Bamba xaju ci dara ba mu ko joxañee biir ba sa saasa funki biir ba daw mu daal di am lu mu bàyyi wallahi azim lii may nettali nii Serigne Saliou Mbacké moo ko nettali Serigne Saliou si ba mu koy nettali Sëñ Saliou si sunu digganteeg Sëñ Saliou Mbacké benn miir rek a doxoon suñu mu ni Sëñ Saliou Mbacké nee na Cheikhul Khadim moo ko nettali ni ko kee nga ñu naan gouverneur ba ma koy joxar bee baaraam ni ko ndax yow dafa tiit ba seen der yooyu ñuy takk daal di toj
waaye am na loo xam ne daal lu mu def ba dem soppi yëre ba mu soppee yëre ba ñëw daal ni sëñ Touba bind nañ ci arabe ak ci tubaab pas de prière et pas de compteur lan moo tax yow nga fi ñëw di am audace di fi julli te kenn julliwu fi mu ne que li nga fi def ba soppi yëre ci kaw ak li ma fi def bërëb bi lan la gën a yeyoo mu te ne tekk waxatul Leclerc ak Merlin continuer nekk seen i manigance nekk seen complot ba toog ni nag moom gaa kenn mënu ko jiñ dara waaye ay taalibeem daal la ñu gis ni ñu ngi def safaan ñu ngi def nii duñu fay lempo ñu ngi koy jox addiya moo tax daal nekkam fi arrangé wuñ kon loolu lañ ko jiñ bañ ko jugé boo xoolee ne la ca kaw conseil privé ba fële ca kaw la nekkoon Senghor ba mu yëgee ni sëñ Touba fii la julloon ñaar rakkay mu transformé que en chambre de passage du président de la république président bu ñëw ndar foofa ngay fanaane tey Senghor ca ab xarañam ak xam sëñ Falloom moom moo tax mu daal koy def chambre de passage fee ngeen xam ne dugg ngeen fa ñu wàcce ka fa foofu lañ ko njëkk a wàcce ci kaso ba te li ci gën a yéeme kaso boobu ngay gis ñu tëjoon fa sëñ Touba 2 millions dina ko génne addiya par ñaar rakk yeneen yi nga xam ne moom moo ko wër ñeneen maaraabu yi fa lañ leen yóbbu ay njugu ba fa dëkk wala ñu fay yar xar wala ñu fay yari ginaar kon xoolal fa ñu dencoon sëñ Bamba mu doon jàkk ñu solal ka di si def moquette di si dóor parfum ñeneen ña fa ñu newoon xoolal waaye li koy mandargaal mooy ña fi newoon ñëpp sëñ Bamba rek lañ ciy màggalal mu def fi naafile ñu màggalal ka farata kon nga xam ne yemut ak kenn kon màggalam gii li sëñ Muntaxa wax mooy mandargay sëñ Tuubaa fa ko yàlla tolloon événement bi gën a rëy ci ndar tey mooy 5 septembre amul lenn luñ ko fiy méngalee tey caqu diigal la ndax boo demee Touba gis place bi sëñ Touba jox yàlla di nga gis ni jumaay Touba moo nekk ci digg lépp gën fa rëy gën fa jekk gën fa rafet kon sëñ Bamba noonu la yàlla tolloon ci moom fii nag di ndar daa amul taarix Alaaji Malick fekk na fi Serigne Touba ànd ak moom ci benn néeg fanaan ba bët set jaamu yàlla jaayanteeg moom ci néeg boobu ay at mu fàttali ka yónni naar ñu ngi ko bind si Minanil Baaxil Xadim bu sëñ Basiru Alaaji Malick di fàttali naar bi bis ba ma fekk see sëñ Touba ca Ndar te yàlla doonoon suñu seede moo ñun ñaar ñu fanaanandoo ci benn néeg ba bët set bu ko fàttali ko nga ko man Malick la ma jaayante woon nag moom maa ngi koy gën a dëgëral sëñ Basiru nee na naar bay nettali naka ni ko wallahi azim Malick waxuma lan la jaayante woon ak moom waaye xaadimit waxuma lan la jaayante woon ak moom leen daal xam naa ko Sëriñ Tuubaa wax na ci Alaaji Malick lu baax lool ba pare toog ba si àgg day jàpp bakkanu naar bi jàpp nopp naar bi naka ana lu Malick waxoon waay ana lu Malick waxoon waay mbokkam moomu fii la njëkk a wasifa di Ndar Limaamul Mahdiw fii la nekkoon ci Gendar El Hadj Oumar Tall jaar na Ndar képp koo xam ci yoonu yàlla wii ci Sénégal moom fi daraja jaar na Ndar am na nag ñu ni benn ci palanteeru àjjana dafa tiim bërëb waaye sëñ Touba moo ne woon Ndar ca kanam tey ñu xool ne pétrole bi Ndar la feeñ gaz bi Ndar la feeñ lépp Ndar la kon Ndar ca kanam mi ngi mel ni mi ngi waaj a feeñ kon ci tënk rek loolu lañ amoon lu ñuy barkeloo di bàyyi sama gars yi tamit ku nekk am rek loo si taan ndax mu gën a mat asalaamaaleykum wa rahmatullah. macha allah. salaamaaleykum wa rahmatulah taala barakaatu ñu ngi leen jaajëfal lu baax di jaar képp koo xam ni teew na tey ci bis bi waaye sant di Serigne Touba la organisation bi yomb na ndax kiñ koy defal bind kat daa wax ni suñ sëriñ bi la ab kemam nit du ko gis mukk ak bëtam ab kemam deesu ko am te deesu ko xam sëñ Bamba fajal na ñëpp seeni lor far jubal seeni mbir sëñ Bamba may na loo xam ne du jeex te deseet loo xam ne du jeex ñu bara daw nan ba jeex fa dëpp si Bamba di wéegee fam moo ko leeral ci baana li kulli man loo wilaaya kam li rabbi almina aaya gis nañ ñu organisation bi gis nga ni mu jàll ñëpp bëgg kiñ koy defal a tax mu del wax Mbàkke biñ la amee wuteetun dara ndax li dey fuut lépp ngi tey ji ñu def ko ci yow li dey fuut nekkatul makkaa gi faatika xaay fas njëriñ mas a nekk ak barke jóg na fa tey ay xottu def fépp yami donc yaa di nga ñaay yaa nur ak yàlla aw defin nuru yaram ba aw doxiin deesu la xam te deesu lu min yàlla nga yow muy nuru nit gis nga woote bi nga gis àddina amul kenn ku woote mel nii ku ne yaa gën aw nit ku ne yaa gën aw jëfit sab kem amul te dootu amati giññaan yaa doon nabi yeneen bi yow rek ko roy
toolam ya rek ko bay ba tax ya rek ko day di tax mu jox la dëhër bi am nga shafaatul kabir yeneen ba moo la jox lu wóor moo tax nga woote ñëpp buur woote bi laa la bëgg indil kenn du Serigne Touba man nag sant gi may indi damay sant ñi ma àndal ci liggéey bi jiital sunu président commission culturelle ndax nag lu jag lu ne am na ñu ko taaral ñu sonn ci loolu nag bëgg mu taaru yàlla dogal na taaru na yàlla guddal sa fan ci yow laa jaar sant ñëpp rek mais lu wér gudd fan ñun li am yéene mooy bokkoon ci taalibi Sëñ Tuubaa yi nga xam ni ñooy jéem taaral yàlla bool nañ ci yàlla na gën a yàgg te sax yéene ji njàmbit mooy topp seen gannaaw doon seenu taalibe ndax yéen ñi nga xam ne jiit liggéey bi boo xoolee boo gisee day séddale ndox di toppatoo gan yi ngir wane ab jàngale ci cëram xam ni cër yi liggéey bi du cëru bu ñu yëkkati daraja waaye cëru wane ak pas-pas la ñu bokk pas-pas bu ñu jaxasoowee rek di tubaab dox diversité des couleurs fait la beauté de l'arc-en-ciel mooy ànd ak Sëñ Tuubaa ku ne am li ngay indi bu ñu boolee taar dana feeñ ñu ngi sant képp koo xam ni teew nga fi di sant mbooloo mi di sant ñi ko doon liggéey dama doon barkeeru rek ci turu na maa micro central bi ci ñoom seenu ndigal aw ma ci benn jafe-jafe képp ku nekk bëgg nga ku nekk barkeelu nga te ñoom gis naa wane na seenu mbég ci liñ te loolu lañ ci jublu woon asiru mal abrari hina asiru asalaamaaleykum mbokki Sénégal kumpa jeex na si lu aju si wàllum information wàllum xibaar ku bëgg xibaar yu leer ubbil asiru.net seen portail d'information asiru mbokk yi képp koo xamante ni bëgg nga ay xibaar yu wér te wóor yoo xam ne dañu koy tekk fu leer ba mel ni midi demal si www.asiru.net mbokk yi moo xam actualité la lu jëm si wàllum politique moo xam religion la moo xam société la mbokk yi lépp loo xam ne bëgg ngeen ko xam si ay xibaar dem leen seeti asiru.net mbokk yi asiru.net jaaxle jeex na si lu jëm si wàllum information mbokk yi maa nga www.asiru.net shukuri bi aqlami wa qalbi wa jussati liman kana li bil judi wa huwa shakur